asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di leen ziare beneen yoon di ñëwaat tey incha allah seen écran di leen di jox tam secret bi nga xam ne maa leen ko diggee woon ak yéen fii ak une semaine dama leen di jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi rek neexal diggante yi incha allah bon xam naa nag dinaa taxaw si benn point rek mooy comme li ma leen doon wax fan yii yëpp passé si ñi nga xam ne. dañ may faral di woow ba tey nag bàyyiguñ ko nag mooy wootee léegi nga wax sa soxla léegi nga wax sa fulla ak fayda naan ay dama bëgg nga séparer ma diw ak diw ak dëddaleel ma lii ak lii ak lii te yaakaar naa ne war ma fi kenn benn ñàkk fayda ba mu tax ba may envoyé message wala di ma woo di ma wax ay waxi dëddale waaw te nag maa leen si avertir di leen si avertiraat surtout na si jigéen ñi la gën a ëppee si jigéen ñi la gën a ëppee nag ndaxte bu dee góor ñi ñu ngi koy def tam bëriwul waaye jigéen ñi la gën a ëppee ma leen wax ne man loolu defuma ko tey defuma ko ëllëg waaw mu leer seen bopp bu ma ko kenn waxati képp ku may wax daal loo xamante ni daal lu neex yàlla la luy defar la naa si sawar mais ku ma si wax loo xamante ni daal yëfi caaxaan la na nga jàpp ne man loolu dugguma si dama nañ koy wax mu leer nañ ñi ndaxte démb am na ñu ma wax ne da nga xaw a mer sa vidéo meru ma sax nekkul mer waaye dama waxee woon benn ton boo xam ne moment bi may waxee yéen moment boobu noonu laa coupé kooku moo tax waaw mais nag incha allah tey dina ñëw suñ 3e numéro bi pour secret yi jëm si wàllu diggante yi rataxal ko muy xawaatim bi ngeen di gis seen écran moom ngeen di bind xawaatim bi xam naa nag numéro bi xaw na ko nëbbu xam naa jéem a xool naka laay def di jéem a nëbbu numéro bi waaw waaye balaa ngeen lire vidéo bi xawaatim bi maa ngi ko def si miniature bi da ngeen ko gis incha allah léegi xawaatim bi ñetti yoon ngeen koy bind waaye bayti xaal bi ngeen gis mooy si digg bi yow doo def sa tur ki nga bëgg moom ngay def turam rek dégg nga ñetti yoon nga koy bind bu ko defee si digg bi defal tur ki nga bëgg ak turu yaayam benn bi da nga koy def saafara di ko raayoo beneen bi nga sëf ko fu diis beneen bi nga aw ko takk ko soo ko mënta aw takk ko nga def ko sa poche muy ànd ak yow daa wala sa pochette dégg nga muy secret bu am solo lool incha allah ngeen fexe incha allah rabi di ko jëfee si lu neex yàlla si lu jub ndaxte yéen ñii xam ngeen bu baax li ngeen def bu dee lu baax ngeen si jublu xam ngeen bu dee lu bon ngeen si jublu itam xam ngeen waaw kon nag lu si des moom yéen a xam yàlla xam na kon nag yal na yàlla barkeel képp koo xamante ni yaa ngi jël ay secret di ko def fii yal na yàlla def si bachira yal na yàlla def si fatwu def si tawfeex ba nga xam ne li nga si def rek si mën a gis résultat ndaxte lépp yàlla la suñu borom la moom moo ci lépp waaw waaye nag caaxaan moom moo baaxut waaw kon xam naa ne incha allah ñu ngi jéem a yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.